j'en ai eu. Je veux aussi take le jet comme papa et toi. Rouler dans des grosses caisses comme un coco. Je suis un être humain, pas différent des autres. Money, il va avec you, like the femme. Money, like the femme. Money, money, oh money, diagama money, money, oh money, like the femme. Money, money, oh money, diagama money. L'argent, cap, l'argent, cap, l'argent, cap, l'argent, cap, l'argent. Comme da Costa, our money will not be finished. Je dis hein, moula, est-ce que Francis en a fait la magie? leen nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant waaw di nuyu client yëpp di leen wax ni Charo Couture ñëwaat na ci li nga xamante ni si mooy aar bi nga xamante ni si moom lañ nekk bëgg ko. tabaski ren bi yuuxu dana jib fu ñu ko foogeewul lépp loo xamante ni si tailleur mi ngi koy jéem a ñoddi ñun ñoddi nañ ko. maa ngi leen di xamal ni Charo Couture am na beneen place bu bees fii ci Louga waaw carreau noir blanc yi ci côté arrêt Penda Faye. lu ci mel ni TikTok bi comme ni ma ko waxee woon sànq commentaires yi maa ngi koy gis ñaan yi maa ngi koy gis lépp loo xamante ni si yéen a ngi ciy jàpp aussi maa ngi koy gis waaw parce que gis naa abonné yi vraiment kontaan naa trop ci yéen. am na place bu ñuy présenté yëmbal képp koo xamante ni si pare nga pour ñëw fi rek woo ma ci 78 374 47 02 wala 77 308 31 51 bu dee Tigo bi 454 00 65 gars yi xam nañ ko bu baax a baax a baax. di leen xamal ni nag Charo Couture ak tabaski ren bii non du yow. Agogo, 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 je veux la jungle et agogo. Money agogo, agogo, comme Vincent Gomez du Congo. Agogo, mi encore le jour au beau. La jungle, cap, la jungle. man de fàtte woon naa Aji Gueye sax xaar ma woo. waaw Aji ci loo ne jànq mbaa yaa ngi waajal xew mi danoo war a rëppatal de def ba mu baax xam nga ne xewum géwël la nag du yomb lan waaj naa ko bu yàgg sax. sama nijaay daal laay xaar nii mu jug laaj naa ko 100000 xanaa ci géeram ñi def sama grand bu jasineer bu ni mu di diree koog moom waa kon baax na maa ngi lay xaar ko. gis nga kii daajal ma peeg sabar gii ndax 2000 yooyu nga yàbb ci kii lay jugee tool mi da nga koo yàq waa daajal ma peeg yi rek fëggal ma peeg yi fëggal ma peeg yi xam naa li ma la wax yaa yàbb 2000 de ñëw ci bii fëggal peegu càmmoñ bi baax na yëkkatil laal ko ma xool foor bu bees la waaw du ma sa morom nag damaa mën a foor
damaa nam programme. xaw ma kañ la programme. buur ak mbedd ci programme rek. loolu àdduna bu tukki def ak nga bëri tiitar. buur waxal Père Mbaye. waaw yow da ngaa bëgg yónneel nag de. yow yaay kat ba kenn du la yónni. da ngaa fàtte ne sama rakk nga xanaa. moo la yónnee da ngay dem de. dama la maye ku la trop. jaxaataay ñu nelaw nii moom it kenn raw. ah Père. waaye yéen da ngeen a mënut a bàyyi seen tëgg mi seen papa di nelaw ngeen ne ci kaw nit ñi di rëng-rëngi nii war na leen sax yabaate bay bëgg a dee. Père. Père. lan la. teel kaas buur yaru woo. buur yarul. buur yaru woo. war na leen sax buur yaru woo. dinaa ma sa rey nit de. buur. ma da nga rey ni xaw ma buur may tuma. maa ngi ci biir ma buur may tuma yabaate bay bëgg a dee. lépp benn la. ay kenn mosuma yëpp. man sa baay laa. dama cëru baay. baax na bañ maa meecu. ata ju xewar gi ñu ma jox. nu génne lii. ñii yàlla nañ dee rek. asalaamaaleykum. moom mi kii du Père Fall. aw ma wane. waay Père Fall a ngi nii. waaw. waay kii taw de. sama doomu ndey. ah Fall waay. sama daal la sama. ngoone Sabel. damel Samba yaay Fall. sa jëy Fatim Penda la sukaasu ngoone jëy damel fu njëkk damel day tala. damel Samba yaay Fall. maa ngi guddi. mën. xalaat du la ñaata. wér du la soxla. maa ngi guddi. ah wax nga dëgg. wax nga dëgg. dama ciy def xaalis. waa Thioum daaw de junni nga ma may de. dama lay may xaalis sama xarit nga. xaaral ma jox ko nuyu junni. benn gone. wala yan. ngeen seen loxo wàññi. ñii maay seen baay. waaw ma teg xaalis bi. bu dee maa ko rey. rek la leen. daal kaay ñu agsi. dikk nga woon ko sa jikko ji. agsi. joogal yéen a ngi ci jàmm. sant bu baax. naka yitte. ñoo ngi nii. maa lépp jàmm. baas yaram jàmm. alhamdulilah. naka yaram bi. sant bu baax. alhamdulilah. ana waa kees. ñu ngi fa. ana daam. ma nga fa. ma nga toj programme bi. ma ngay toj programme bi. laa ilaaha illallaah. léegi ma ngi koy toj. waaw. laa ilaaha illallaah. man de maa ngi ak ñaari doom yoo xam ne. waaw dara mënuñu. ëpp naa def. buur ak mbedd. maa lax loolu. yow ni nga dégg ak ñoom lu tax dégguñu. loolu ma jaaxal. waaye yaa ngi fàtte suñu Dubaay jaar. maa la ko wax. fàttewu ma ko de. dama fecc ba sama caay tappeeku. mën na ko. maa la xam mën na ko. waa dégg nga yaa dégg ab tëgg day géwale ngeen mel ne géw ñuy tëgg. sabar dama koy jaay. nga jàpp may sa yaay ma nga jàpp may sa baay Diop. Moustapha Diop lu goro yaay borom bati. Bienvenue chez Mamita Shop. merci beaucoup. waaw dama war a ànd ak tey nag sama xale bu jigéen. bu bëgg sañse lool. ñu joxoñ ma fii ma bëggal ko lu baax. yu baax yaa ngi fii waaw dina ma neex. am nañ arrivage yu bees sax. tubéy yaa ngi nii robe yaa ngi nii. waaw surtout dafa sa choix daal yu baax yaa ngi. robe yëfam la dafa bëgg robe. surtout robe yëfam la. bu ma leen gisee daal xam naa ne. mais yaa ngi déglu ko mën a way. Wally xanaa. way rek lay def kii. mooy sama waykat. lan. moom rek laa bëgg. yow Wally Seck rek ngay bëggee. moom rek laay bëggee moom laay nooyee. ndeysaan xoolal li yàlla di def. ta cousin Wally Seck laa àndal ni Cheikh Ballago mi ngi nee taxaw. day wax kay. dama na ko xaaral vite fait ma ñëw jënd li may jënd ñu génn dem. mu taxaw di ma xaar. te mu ko woo ko mu ñëw. waa mais Cheikh Ballago. oui. waa mais sa waay. kay. ñëwal. dinaa la rappelé ah. ça va na ngeen def. ça va Miss. Mamita Shop. Mamita. comment tu vas. Cheikh Ballago. yaa ngi si jàmm. kii cousin Wally Seck la. cousin Wally nga. Cheikh. dama dugg si doon jënd si fii comme li ma la waxoon. ñoo fekk ko muy déglu sa doom nday. Mariasine may sa digga maar. waaw su ma nit la Mariasine. ma ne ko nag. doomu nijaay Wally Seck laa àndal. koo xam ne moom Wally duñ ñaar kenn lañ. ndeysaan muy bëgg Wally loolu mun na ma woo ko mu ñëw ma nuyoo ak moom. dafa bëgg Wally Seck. ndeysaan toogal. daa bokk ci fan sii daal. waaw ci la bokk kay toog nii.
allo Amady Badiane non du ma mën a ñëw tey non du ma mën a ñëw tey voilà yéen tàmm ngeen su ma fi nekkul doo leen joué neen waaye mu see texte bi ma ko mujjee bindal na jéem a joué loolu rek man su ma dikkee après dinaa am lu ma continuer non amul benn problème gérer leen ma loolu rek fi mu nekk nii instant bi oo ma jot si kanam tuuti ngeen war ma ko xaalis bi non bu ma ko jot ok baax na maa ngi jégalu de. yow comprendre la la. gis nga kii ñoom seen famille dafa am ñu leen yàlla bindee. ñee dañuy way ñee di bind ñee di arrangé. moom nag ca bind kadee la ko yàlla daf may kenn dàq koo way. fi nga koy gis nii wuy ma Cheikh Waly. mayal ma mayutaa dara foofu mayal ma ko dara. Mariasin nooy may sa biige Mariasin bàyyi Mouhamed mu ndaw kii am na yërmande Waly Ballago yoon wi day soori lool mu taxañal ko mu jega lool Baay Faal nga ñi juddu ñoom amuñu yaay ñoom dañuy jooy waaw ma jéem koo yemale foofu rek ñoom yàlla leen defal loolu Sénégal ba mu teg ñoo ci dàq way dëgg la leer na loolu moo dafa leer man nag li nga xamante ni moom laa gënoon a bëgg sama xol mooy yéen ñaar ngeen fasante kóllëre kii dafa bëgg Waly yow ngay direct Waly muy sotti seen def si waaye xamante ne kii waay waaw loolu sax daf may neex doom day waaw parce que dangaa bëgg koo xam ne man ak moom danoo bëgg man ak moom kenn la man ak moom li ñu naan ñaari jëmmi kenn mooy man ak Waly Seck waaw insha allah rabbi yow ma xamante yow daf may neex parce que bëgg naa la indil Waly ba fii ay yow dama koy def bu ko waxee dama ko def de dama koy def ma ni pour kii dana la indil Waly ba mu toog ne ba dooy nax kii du nax kenn Cheikh Waly insha allah léegi da ngay jël suma numéro d'accord waaw loo may ah non defal naa lii du ma ko laal ay waay yow gis nga li loo may lu ma jërul sase yow da ngaa def lu baax ba pare te da nga xam ne man mii ku ma jam doo naa ni Cheikh Waly alors bay ma tuuti waaw mais Arma doo leen ma bàyyi te yàlla mais mënu ma ñëw waaw mais xaaral ma may la sachet non jaru ko garaaw bu ma la sonal yow da ngaa def sa teraanga ju rëy gis nga lii nga def nii du ma ko fàtte mukk mais da nga xam ne laal nga laalaat wuy ma waaw est-ce que xam nga ne bu ñu ñëwaatee ci lay daax xam naa loolu dañuy teewaat dinaa leen xaar de kontaan naa ci yow de mbaa du ngeen ma nax non yow duñ la mos a nax waaw nañ def noonu rek dinaa leen xaar ok merci beaucoup waay kontaan naa tey te sama journée tey bii kontaan naa torop sax kër gi li ma fi indi coono programme yi amatul sabar si laa yaakaar gannaaw yàlla te programme amul ma ñëwoon fii nag pour wutal ma liggéey ndax may liggéey loolu ma fi indi bàyyi waaye de Fall la xaw ca dëkk ba mooy xaw fii waaye nag du ma la génne te du ma la sànni ndax sama nitu démb nga tey doo koy dikk daa la bàyyi ci kër gi bu buur ak mbedd waaye di ñëw ba ñëw ma bokk ak yow ndax da ngay sama nitu démb dëgg la waaw Mbaye ana sa gone googu nga fakkasalu woon dégguma li nga wax de sa gone sa nga fakkasalu woon ki ma fakkasalu woon waaye loolu waaye Fall wax ko ci suuf waaw kon man riim ko ci suuf rek kooku de gëj naa ko gis de xamatuma nu mu toll ndax war naa mat ñaar fukki at doom nawle la tamit nag en tout cas de kër ndox wàcc na ñangee de ñëw nañu de ñëw nañu ki sol lu vert di daal moo doon ay la junde dootuñu yóbbu ci géeram de dootuñu yóbbu ci géeram de waaye wax ji ñaar la yow it nag doom yaay dem ba léegi waxoo may gone rek def fi rak rek toog di la seetaan mais waxoo leen mbaa du xaalis bi ngay wax këlam ko sa waay dafa ndànk këlam ko rek man musuma lekk dara bala man loo ma gën a bëgg sax ma bakoog yow xaalis baa ngi yëpp joxe nam leme woon ba tey mi ngi nii lemme ko waaw moo dégg de xoolal yi bii moo rafet de xaalis bon 45 000 la ñu may de 45 000 moom la ñu may de ëpp 45 000 waaye yow xam nga man ak yow amuñu na amul problème
bu ko paa bi dañu doon bundu xatal ci kër gi rek. waaw lay dana xam ne suñu liggéeyam day wal nañu. bon léegi 45 000 la ñu may. 45 000 waaw. ñeenti junne ngi sa mag laa. waaw yow. ma ñaanal la tàllal la koy. kan da nga xam dara la nga ñaari baraat rek laa bëgg nga tegal ma. ataaya laa buur Mbedd Mbaye kaay leen père waaw daaw daa ngi nii faal gore gu yow bàyyi yaa ngi dallu bu baax dallu ma si père waaw dallu rek yàlla baax na papa bàyyi Mbaye ngeen def Mbaye ñu ngi sant kanam gi leer na de waaye papa yaa suñu père tubarkàlla cum yaa suñu père nuyu père yow buur doo nuyu sa baay bi waaye kii dama ko nuyu waay sa waay mais mosuma gi kii waxtu ba jóg toog kii daa neex buur kii sa baay la non papa man sax loolu indiwuma fi xam nga lu ma fi indi tey da nga am loo ñu waxoon ñaanal ñu waaw ñaax ñu tamit doolu ci ñu génn suñu borom moom it taxawuñu léegi lii daal maa la ko jox nga jënd ci guro rek yaa suñu père teel lii baax na wal góor waaw nga yokk ñaani nag père waaw góor Mbedd Mbaye waaw baax na ma la waxoon yaa ngi ci de waaw buur boo mbedd joxe yow amul noo def yow it par man mën naa laa ñaan dara dama laa ñaan lillaahi wa rasul nga génn ci ñeenti téeméer nga jëndal ma ci may paa mi diw quoi xool kanamam bi. di ma teewaat tegal Fal togal Père Daouda Fal togal Père Daouda danaa li ñuti ay mbiram yow ku kii yaruwul kenn dara nga naan tegal yaruwul yaay mel na mbóot buur danaa ko yar moom papa. Mbaye Mbaye. nga def papa Fall. Mbaye yéen a ngi toog. waaw ñaa ngi rek ana li ma la waxoon tamit. maa ngi ci papa lan mooy maa ngi si. loolu lijjanti naa ko ba noppi de léegi jox ma ko lan ngay xaar. sa yaay laa ko dénk papa ma booleeg ma dugg samay wax yaay ma booleeg sama yaay de. loolu rek la naa ko bu yàgg pour yow ki ñëwee ma jox la ko de déedéet bu leen ma passante di mel ne bal man du ma bal. bay pass yow kenn du la passé ah waaw man maa ngi dem su ma demee te ñëw léegi dama ne sama xaalis papa dama ko jox de. baax na daana ko maa ngi jox si sama copine bi dégg nga. baax na sama yaay ñëwee ne ko dem naa si sama copine bi. baax na comme si kanam dégg nga. waaw baax na waaw ok. Fall Fall lii lan la xelam dem doon sa njaboot rek